Mustafa, la ilaha illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Thank you.
nga xamantene od mo wara ag suñu kër dama koy pass jaamu ko fi yalla bi ne ko nangal xam xam jaamu ko fi yalla bi ba am ben jour mu genn di doxantu ba ci yag mu gis lo xamantene galan ko na nit ni mu wax na tay gi dal lay xam ngay may nga le njabarkat di ma jangal ak ni jaamu ko fi yalla bi di ma wax ana lan mo di gënal borom bi tabaaraku ta'ala ci la daali for ben xeer da mo la gënal ma nga lay ñaan li suma ko sané gën gi yalla faal légui borom bi tabaaraku ta'ala daali kay dafa nak xaf ko nga xamane lu ñaan rek yalla kay daali nangu de sax ama ñi ngi ci waccay yu magal bi ma ngi tog ak seigne abdou gueye nga xamanteni mo moy commission accueil bi fi ci new york ak liguey cheikh amadou bamba bi nga xamanteni moy amal fi ci dekk bi nga xamanteni tam ku yag liguey la ak ñi nga xamanteni meme bika ginaaw seigne abdou bin lonu ziar la ñu bëgg xam lan moy waccay yu magal touba fi ci etats-unis d'amérique jeureuf seigne bat kon niñ ko waxon legi ñu ngi na assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh magalu touba fi ci etats-unis niñ koy wajjal rek moy nañ ko daan wajjalé waye lima la wax sank ren wajjal bi dafa am changement bo xamné ak yokuté la ndax seigne touba amul tank ginaaw tank kanam la am dañ na dama la waxé sank na la seigne ablaye taw mi nga xamné lay ni leen tudé ren magal gi mom bo jamono cheikh abdoulaye ahad buñ moussa magal ba beuf bo talé télévision mom ngay gis mu tay wax kon layen yag nañ ak wak cheikh amadou bamba bo démé ci layen ya seigne cheikh mbake layet seigne basirou layet ñepp nga ci bop ñoñu non lañ mel motax aduna dem na tay buñ tudé len magal gi nak seigne ablaye taw daana wax bubum leer la bubum leer at moko dogalé mbub bu déwé né dang ko yok ma du ko jot ñun wa new york nak fas nañu yene ñaan yalla tamlé ko ci bismillahir rahmanir rahim agalé ko ci alhamdullilahi rabbil alamin ñu koy wajjal bo xamni bi ren neena la ñaari sal lañu am té ben sal lañu daan am kon lolu ak yokuté la sal ba lañu am ma nga nek feulé 125 ak 126 national black theatre am nañ fa sal bo xamni bu sobe yalla ndawi seigne touba yi ak xalé yene di ngeen fa def sen exposition ak benen bo xamni fa lañu jàngé alcorane kon lolu ak yokuté la ñu ko tambali na 2 heures bu ñu 2 heures bu sobe yalla dañ ko tambali fas yene fa jàng alcorane di ci ko ndawi seigne touba yi def exposition bo xamni dañ koy def ci anglais ak ci lepp lu ñoo xamné publicité ba ñew fa té dëkk bi dëkk américain xam nga lu wote fi l'islam lu jafé la way cheikh mamadou murtala bi mu fi ñewé bané na ngeen ci wut kër l'islam ñu ci kër gi di dem burku leen ba yag ñu ñepp leg ñu dajalo diko fi défé kër gi nekk santé waye mel na ni kër gi nekkul ci santé ndax nepp ñoo xamné dañ dal ya ci kër seigne touba gi tay ji tay ñu koy dajé ci salle yi nga xamné mom lañuy défé fi ñu tok tay salle malien la bo xamni association malien bi la mom lañu jël fi lañu jullé aljuma lepp lañu fi def fi lañu koy defé bu ñu woté am nañu fenen fo xamni ma ngi té 155 ci ke seigne khas fa lañu réunion comité directeur ak lepp kon seigne touba ubbi nañu buntu yépp dara jaxé wu magal gi nañ ko daan defé rek lañ koy defé jang alcorane jang khasaayit bernde terle lolu lek ci borom santane non lañ koy defé buñ fa nekké nak ba 6 heures 7 heures ñu joggé fa dem ci salle bi nga xamni moy 126 129 ak 7 awani fofu lañuy défé magal ga bu ñu démé nak la fa nek nak moy dañu fa jang kurelu xasaay bi daayir bi seigne pape kan ma jaar jité ak ñom salu tambalé buñ défé kurelu xasaay bi buñ ko tambalé 1 heure buñ ko tambalé dañ ko jang ba 1 heure bu fa joggé seigne moustapha diop imam moustapha diop moy waxtaan ndax dañuy am ay gan yo xamni dañu joggé ci kër diiné yi té waras na leena xamal kan seigne touba ak lan moy seigne touba ak la waral magal lolu nak bu ko défé mom seigne moustapha dina tambali 1 heure ba 2 heures su ko défé nak ñu bayé nak ki nga xamni moy seigne mor kassé ak daayira kurel daayira xassaat bi ñu jang ba 7 8 waye nak liñu ci ñaan moy adé moy yoral lepp goor $200 la jigéen ni $100 képp ko xamné té yalla may na ko magal gep ya koy def kon nak yalla nañu yalla yombalal luñ ci mëna jëf té and ko ak yéene ak yar ak téggin xalé yi ñu ngi leen di wax
yeen non mag ni danaka suñu walu wayna li ñu def yeen ni rek lañ koy defal na ngeen gëna gor gorlu te jappante bok ndey bok bay te xamni ligël Seigne Touba mom ligël sa bop rek la ndax bo amé ngeureum buntu bo ëbum fëgg buntu bo fëgg rek mu ubéku magal ga nak li ki nek moy bernde terlé bernde yaaka naani lolu ñako yoré lepp luñ ci man dañ ko def té lepp luñ fa bëgg doxal dañ ko doxal commission bi ma yoré nak moy accueil bo and ko ak ñima andal accueil yow mi ci nga ki ci la ñepp ci la moy lan téru gam téral ko dalal ko bernel ko lool ku ko yalla sédé ci ligéy Seigne Touba war nga sant yalla ñu ngi sant na goor di sant jigen di sant daayira maam jaara bi day jambar lañu nima ko waxe bi la xay jambar lañu modou gay dem na ak ñom Moustapha Diop ak goor waye ball la ñinga fi ak ñimu andal leneen di ko dess moy daayira xassat bi ñom jankati bari na niko sali waxe bark dem rek day at mu jot ñu jël benen jankat ñeñu ko def dem ci all bi ndax Christ Seigne Touba yaatu nañu te keur gune fi lañu dépendre daayira xassat bi yebal fa jankat ñu fay jangé kon nak ñu ngi lay sante bac di sante itam président Pape Cheikh Dramé ak comité directeur bi ak Magui Talibé nga xamni ñu bokk ñom liggéey bi Seigne Cheikh Mbop Seigne Amadou Fall Baye Fall Seigne Cheikh Kane Seigne Moussa Touba Khassaït Seigne Bassirou Fall Seigne Madiang Ndiaye deng ak itam di sante itam Seigne Mor Samb moy tam liggéey bi nga xamni moko daan liggéey ci diaspora bi ak Abdourahmane Diom même ci Allah sa yalla sauf sét ci ko yaatu na ba keur Seigne Touba yi bari na ñu ngi nak du wax kep ko fa ñew na nga and yar ak teggine ñu tamaliko ci bismillahir rahmanir rahim agaliko ci alhamdulillahi rabbil alamin bacc ñu ngi lay sant assalamu alaykum rabbal alamin Seigne Abdou dernière question bi lan moy magal diaspora magal diaspora na ma la ko wax rek sank la magal diaspora mom bi Seigne Touba wote geggé géré ji kon na geggé moy diaspora bi ndax bo geggé ndax def rek nekato sa deuk avion ya nga naw magal diaspora yakar na ni mo yoré sax magal gëna Sénégal ndax fi tay bo yaxanto lo am yone nga ko jënd li nak ma nga def ko lo joxe place magal ñu dem fofu deng magal diaspora dafa nek lo xamni tay ji tassaro na ci aduna bi fo xolé télévision yi ak radio yi avion ya nga naw ñepp jëm Touba tay tam lolu doole la yo xamni yalla ak yonte bi ak Seigne Touba mo leen ko jox deug diaspora mom nako Seigne bi waxe won rek non rek la amé ñun ñi dañu ñëw ci réew yi pour ñi fi dëkk nga xamni ay américain lañu légui tay ñu man leena wan lan moy l'islam ndax Seigne Moutalla non na ben nit bu tuub rek jaral nako joggé Sénégal ñëw fi tay tam ñi fi nekk dégg anglais di jàngalé ñu ngi tuubal nit ñi di leen wo ci l'islam bu ñu amé fim né mars aduna bi américain ak ñëpp ñoy and di ñëw fi ñu andando ki di sunu wet di soxna walimata bey mi soxna walimata mi yoré école bo xamné ñepp fay jàngé bu gan ñëwé da leen indi ñu tari bu señ bi ñëwé ñu dajalé tari ñu xalé américain yi ak ñu sénégalais yi nga xamné jàngal nañ leen l'islam te xamné lool rek la señ bi bëggoon non lañ doon doxalé kon diaspora ay jambar lañu té itam li ci nekk moy nungu nañu joxe adé té mourid mom adé rek nak boko mané joxe rek ba paré diko joxé lu fa nga xamné mom la dëkk ci Sénégal loolu kon diaspora kën ëpp leen doolé diaspora bi lima la ko waxé won xalé ay gayné lañu bo xolé ndaw Seigne Touba yi ñom ñep jang lañu ay intellectuel lañu té itam ñu ngi nekk talibé yo xamné fo leen joxe rek ñu la cey jitt di éduquer seen moromi américain yi ba ñu dugg ci l'islam ñu andando di yëkëti batub la ilaha illallah mars bi di yëkëti xassati Seigne Touba yi di kurel lu nak ak kër diiné fi nek namal ko won sang ben lañu kër Alhadji Malick moy kër Seigne Touba kër Bagnas moy kër Seigne Touba kër Sina Limam moy kër Seigne Touba magal gi nak ñom ñoko mom la leen wax ndax Seigne Touba muridullah la wax c'est muridullah moy jamb namu ci borom dindu ko xawwaatu di ñaanil bari sheytaane demru xale ko nasraani ni len jaar lay gaxe fi sodaani suba bi yoñal ko di li sunu kër ga di seen balam doom ñi sakke ra ko war ga ca momaat
subhanallahi min shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim barke borom tuba bok julit mbok talibe yi ñi ngi len di siar kenn ku tek sa tour ak sa sant ci tek siar bi cheikh mohammedul muntaha mbake diko ñaanal fanu gudd ak gudd weer bu baakha baakha baax di yegal ñepp tay ji ndaje mi nga xamni ñu ko def fi ci touba new york cheikhul khadim cheikh ahmed bamba kon bok julit yi mbok talibe yi non lañu siaré waat jiwru ju jissalat ko ne xamna moy serigne mamour mbake diko jox waccu wayam waye dinañ ci siar bu baakha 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 baax ñi nga xamni seen ñom lañ togal di ñu ngank liggey bi nga xamni seen moy liggey cheikhul khadim cheikh ahmed bamba waye nak li tax jog tay ji kenn ku ne xamna ni lo da wax ma gënalé bam yag nga ni ma ngi ni bam yag nga ni exina lolu moy lan bisub cheikhul khadim cheikh ahmed bamba bi nga xamni ku ci feeng sa dara dootu na boori kon serigne bacci yaakar na ni do jar ñuy guddal ndax te ki xamni seen moy imam mi ngi ni tok imam mustafa diop ñu war ko jox kaddu waye suñ ci joggé kenn ku ci na xamni jeewriñ ji nga xamni seen moy jeewriñ ji nek ci kanamu ñepp le serigne pape sey trabi mom tamit mi ngi ni tok bokk juliti mbokk talibé yi vice président bi kenn ku ne xamna ni dem na wa ndoy ki ci top ci mom mi ngi fi serigne fallu joxum pa ci top waye nak serigne pape ma ko do ngi ni tok jotale ko matale ko sekk non lañuy siaré nak jeewriñ cheikh mohammed al bashir le serigne basirou fall mi xamni moy jeurumi nañu baaxul khadim mi ngi ni tok mom tamit insha allah rabbi yaakarna jotaay bi taruna ba pare xata top ci wet ga di serigne abdou gay mi nga xamni mo yar écrire kenn ku ci na xamni ngam ñi bu ñi ñew xamne na kanam yépp da leen dalal dal bu rafet non lañu siaré bu baaxa baax serigne muntaha ndaw mi nga xamé seen serigne cheikh amar dem na ci culture kon ku demit amna ko la fi nekkal momit mi ngi fi ta matalé ko sekk jotalé ko sekk waye non lañu siaré serigne modou fall baye fall mi nga xamé seen guddé beccuk suba ngone mi ngi ci rojo yi di dem di ñew guddé beccuk suba ngone ci ñi ñu ko jox waccu waye diko siar waye secrétaire général bi nga xamé serigne ni kenn ko xamné serigne Mourtala Ndiaye guddé beccuk suba ngone momit mi ngi ci liggéey bi di soñé nek ci fex ak moy ci bureau bi koko ñu ko jox waccu waye waye kenn du wax bayyi soxna ko li mata mi nga xamné fu goor ña nek nga gis ko fa ndax ak jambarém di jangalé ci xër Cheikhul Khadim Cheikh Ahmed Bamba kon bokk julit yi mbokk talibé yi li lañ won dess nako présenté Allahu akbar سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر السلام عليكم السلام عليكم مصطفى لا إله إلا الله